comptable danay taxa juyo ci ampiri waye firit danay taxa juyo ci aw degin wala aw yoon so demé ci ibn abbas limu tek ñu diko firé bat ñenti anam la ñenti anam yi mom lañuy firé ba ci jëk moy nga xamné li arab yi ni lañ koy waxé lolu bala nga ko mëna xam faaw nga jàng arab ñaaral ba moy lo xamantene kenn du dogal ngant ku ko réré xam gi mom lajut sax nga xoot ci arab ñettel ba moy lo xamne boromi xam xam kep ñoko mëna xam ñentel moy lo xamne yalla kep ko xam legi nak kon bo lolu jalle lan mo tax borom xam xam yi wote borom xam xam yi dana ñi wote ngir lan tektal yi ñi sukkandiko ci tektali shariha yi ño wote ki day jël bi hadith bi sahabi wax ko ki jël be hadith bi sahabi wax ko yoon yi ñi jaar tam ñom ngir jël bi hadith tek ko ci kaw be ba mëna jël atté ci ben wuté amna ño xamné dañuy leungal set hadith yi bu ci gëna leung ñu japp ko am ci ño xamné dañuy boole ñaari hadith yi ci misal ñaari hadith yi ni ben bi dafa wax né yaronte bi sallallahu alayhi wasallam dafa téré julli ginaaw takusan baba jant bi di dugg tek moy nafila fi digënté takusan ak timis am benen hadith bu ñëw daané yaronte bi sallallahu alayhi wasallam dafa téré ku dugg ci jakka tok fa te julli wul ñaar raka ni yoko jakka ji légui bo duggé ginaaw takusan kon noy def lu melni nga xamni tektalu ki ak tektalu ki buñ ko xolé day juyo lol moy waral leg leg borom xam xam yi juyo ci mbir bu ko defé kenn ku ci nek amna ay tektal yu moy jaar ngir leungal ay waxam ñaarelu juyo bi danay amé ci juyo ci lakko arab bi niki baat bi day tek li di tek li di tek li niki batuk alqur'u dana tekki lab dana tekki mbeureug ki dana ñatti lab la kene ñatti mbeureug la ñettel ba moy ñu wote ci tektal yi nga xamne ñi dañ koy tektalo ñeene ñom duñ ko tektalo niki ci misal imam malik mom day gis ne wa madina li ñuy jëfé manes nako sukkandiko def ko aw lay ci diine ji am kenn wërtu wuté ak mbolo mu tol nonu yaro ci képar yu ñandi bi sallallahu alayhi wasallam ba taxna seenu doxé mu am sañ sañu diko jëfëndiko ci diine am ño xamné gisé wuñ nonu ñentel ba wuté ak boromé xam xam da nay juddo ci ëppanté xam xam ak ëppante ak dégg am na ñoo xam ne mbir mën naa leer fi ñoom am ñu ca am lu gën a leer wa rubama uri fatam mu axara ma xaaba am man qablahu wa xasura sëñ tuba radiallahu anhu nee na amaana buñ wane waaju yeex a ñëw loo xam ne umpoon na jafe woon na ña ko jiitu woon bu ko defee kii fi nekkoon tey ba wax ci lii su dellusiwaatoon amaana am xelam gën cee yokku mu ëpp ci xam-xam wax lo xamantene dana wuté ak loola yalla may ko nak kiko mujjé ñew bu ko défé waxi ku ñëkk ak ku mujjik juyo waye dana ñi wuté itam ci qaahida ñi ñu jël règlement yi ñu jël té usul téerël ko niki texte bi ndax dafa matalé liñ ci déggé lépp wala lenn képp lañ ci déggé ndax texte bi dañ koy joyal ci lepp wala ndax dañ koy teunk te teunké ko benen texte bo xamanteni ñu
niki boné won gorélal ab jaam feulem waxat fa janen wax ju bokk tok jojja na goral ab jaamu budé aji gem ndax da ngay jël aji gem joju dugul ko fému waxaton itam aji gem teŋké ko ko yamalé ko ci boy gorél ci ñaar yépp ku gem lay don wala da nga nan kay tudduton fé ku gem ti fi tudd nako fi bé dama koy bayé ci ku gem ak ku gemut bima yamalé ko ci ku gem rek non lañu wuté itam ci diglé yi ak téré yi tektal yi ndax diglé gi ara waral la wala diglé stofel la wala téré gi térék arama la wala téré gi térék ci bël la niki non luñu wax ak lañ cey déggé ففهمناها سليمان وكلا اتينا حكما وعلما سونو برام سبحانه وتعالى وانا ناني وانا سولي جوخنا سليمان اك ديغ تي لاني دون اتي بو موك يانتي يال داوود دا فا نيكون يانتي يال داوود ديك اتي مونيتي كين كو تي نيك جوخنا كوب اتي كوب خام خام غيس نيكون اي بروم خام خام مان نانيو امو خام خام با نوبي ام تي نيو اوبانتي اك ديغ ابن عمر توك نتي بير صحابه يانتي بي صلى الله عليه وسلم لاج لين كو تي خام غارب غو خامني خوب يور تاندي da baba to tank la nana baba xamna na garabuk tandarma lay wax waye samay teggine mayuma may tok ak samay kilifa ñu laaj leen luñ xamul ma diko wax kon so deme ci sahihu bukhari wax na ne abu juhayfa masna wax sayyidina ali karramallahu wajha hal indakum kitabun ay mimma khussistum bi min rasulillahi sallallahu alayhi wasallam qala la إلا كتاب الله أو إلا كتاب الله أو فهم أعطيه رجل مسلم مونكو نداخ ام ген تيري بو خامتاني بي بايكو نتي لي نين جاغلال مو بايكو تي نبي صلى الله عليه وسلم مونكو ديرين بن تير لاني ام موي القران ولا ديغو يالا جوخ واي جو خامني عبد الله كون اك ديغ دانا تاخ اي جيم ووتي كون دي موي وارال ووتي ييغا خامتاني بي موي ام تي ديغنتي borom xam xam ni waye nak wute ak takaliko koku mom ñaar yi bokku ñu kon ñu fexé ba yu mel nonu ñukoy yam limu tollol te bañ ci sukkandiku bañ ci porox ndollu bëgg tagalé kaddu julit ñi bëgg tagalé sapes julit ñi ju yo ci wër te wuta bokk doon ay julit ju ya nañ ci lu ëpp lolu ay julit ak ñuruti julit nga fete jotté wuñu dara ju yonañ ci ay yoon yuy jëme ci yalla ki gis ne tariixa bi mo yobbu sama serigne ci yalla ci lay jaar serigne bi itam gis ne ci lañ ko jaarale bam ag ci yalla ci la mëna jaarale ak nit ki gis be tariixa te teewut ñu ngi and sekk diina ji ju yo ci yu bari bari ba ci ñi nga xamne tay ñoy wut aduna sax mana kenn ku ci nek mi ngi ci langue gi di ñodde rew mi di wut kenn ku ci nek ki ne démocratie la gis ne mom la wara doxal bu toge kene nangam la wara doxal kene nangam ke nek ab socialiste ki nek ab communiste te teewut ñu ngi andando ñom di sekk jamm kon nañu fexé ba bu ñu may shaytané buntu ci lo xamné l'islam lijeenté won nako bu yagoon ñu fass ko dello selatal di ñu ci indil ay nono te fekk na ñun ñepp ño bokkon wor te yalla tax bokkon waré te yalla tax wor ak waré ak julité koy def ñu tagaliko duñ ko def li fekk ñu ngi bokk pass pass ak ñu ngi bolo deg deg yenné nak joo yane buñ mané fex ba teŋku ci genn deg deg su boba ñu noppalante noppulu ay do ak nono do ak takaliko du luñu wara lijeenté ci kuko defu dañ la wara mère dañ la wara tongu dañ la wara def nangam ak nangam kon lolu mom lañ ñewon rek nu indi ko ci ak leral ci li nga xamantene borom xam xam yi wax nañ ko ci limay wax bo démé ci bidayatul mujtahid wa nihayatul muqtasid dang ko ci fekk kon ñu ngi jéglu ñëpp ngeen dañ ko and ak seen bokkum talibé Mohamedou Mokhtar Faye fi ci park dongay Serigne Sariou mawahibul nafi wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.